jaam bu mu mën a doon jullit bi bis bu amee yitte yoo xam ne nii wàllu wërsëg la na taqoog sallallahu ala muhammadin tax wanoon nañ leen ko ci émission yi jiitu bu fekkee dafa bëgg a teqalikoo ki bàkkaaram na taqoog sallallahu ala muhammadin bu fekkee dafa am ay yitte yu ko të yu nekk ci boppam te mu jaaxle lool ci muy fajoo na taqoog sallallahu ala muhammadin bu fekkee tamit dafa am ay tawat yu nekk ci moom na taqoog sallallahu ala muhammadin bu fekkee tamit dafa am ay noon te mu ragal dara seen diggante na taqoog sallallahu ala muhammadin suñ borom dana ko musal ci ñoom suñ borom tamit dana ko teqaleek ay tawatam kon sallallahu ala muhammadin li mu làmboo lépp xëy na mi ngi ci yeneen salaatu yi waaye li avantage bi fii mooy dafa gën a gàtt gën a yomba def lu bari kon yooyu yépp boo ko bëggee na nga taqoog sallallahu ala muhammadin te di ko def lu bari nag ndax lu mu gën a bari rek gën ca